pression bi nga xam ni moom la soi-disant chroniqueurs yi nekk woon Sénégal kenn du am jàmm ku ñu bëgg a saaga la ku ñu bëgg a humilier la ku ñu bëgg a dépasser la bi ñu demee ba def lu jaaduwul bi ñu demee ba wax lu jaaduwul ba ñoom ñëpp tey wala ñu bëri ci ñoom dugg ci kaso bi ñeneen ñi dañuy continuer mission bi parce que li doon animé ñee mooy animé ñu ci des ba tey gis nga fi nekk ni bu amee recul di ngeen perdre point yu mag a mag ci xeex bi ngeen di xeex ngir am jàmm pour doxal Sénégal ci ni mu jaadoo parce que mission bi dafa am ñu ci ëppal mais du benn du ñaar du ñett du ñeent du juróom ay dizaines ou ay centaines de personnes la des journalistes des chroniqueurs des patrons de presse des membres de la société civile sa waay ñu bokk ci combat bi nga xam ni dañu am xemmemte fu delloo siwaat système bi kenn xamul lu ñu toll gars yi foog ñu wax de dañu gaj a dam foog ñu wax gars yi foog ñu wax parce que nag li yëngu li ko yëngal moo këpp doole mënuñoo bañ a wax parce que dañu nekk ci mission boo xam ni du démocratie du liberté du wegeel du nawleel taxaw ci ni ñi ñu jiite Sénégal ñu fal leen duñu doxal ni mu jaadoo teg ay nit ci ay rajo ñu di leen saaga guddi ak bëccëg suba ak ngoon yoon def liggéeyam et combat bi continuer nekk ci émission yi di xataraayu Buuba Ndour moom dem na sax ba yegg ci ni Amadou Ba dafa ñëwaatoon émission jàkkaarloo pour tëjlu Badara Gadiaga gars yi Badara Gadiaga ngi bëgg am doole de parce que après moom li koy xeexle ci ay nit dañu bokk mbalka bu ñuy naane xaritam lañu collègue nuñ ko mën di wooyu baax na d'accord ñi koy seeti itam bari nañu waaye gisoon nañu fii ndorteel Farba Ngom mi demoon ba ñi ko doon seet duñu xaj ci benn place tey mujj naa wéet fa mu nekk kaso kenn yénewu ko kenn mais reewande du lu kenn di cautionné du lu kenn di ci may nit ki doole nit koo xam ne ay kàddoom saaga la nit koo xam ne ay kàddoom waxu ñàkki teggin la nit koo xam ne ay kàddoom waxu reewande la jëmale ko ci institution sa waay loolu dañ ko war a dakkal xel mënta nangu benn yoon ñuy xalaat naan ñi jiite nguur gi ñoo rëjëkk a bañ ñi ñuy dugal ci kaso bi ndax seeni ay kàddu sama gars yi lan mooy liberté d'expression est-ce que liberté d'expression moo la jox ngay def injure wala insulte non bi nga xam ni da nga war a wax nga xam ni boo waxee dina am fukki nit yu la déglu nga war a taxaw di wax waxinu nit bu fekkee da ngaa bëgg a féete itam am nga sañ-sañu féete fu la neex ci wàllu politique kenn mënul la ci lenn waaye tey façon bi ñuy taxawee di défendre télé rajo ay ngandi organe taxaw toute une émission ba 3 heures de temps 2 heures de temps nekkiwuñu lu dul diw dañu ko dugal kaso diw dugaluñu ko kaso dañu ko dugal kaso te yow du benn yoon booy dellu soit pour fàttali Sénégalais yi kooku ñu dugal kaso ci yenn kàddoom la ñu sukkandiku pour dugal ko kaso sa waay honnête leen dañu naan nit ki dafa wax xalaatam ñu dugal ko kaso joytul dénoncel ñaawlu ko mais dañu bëgg itam ñun waa Sénégal nga wax ñu kooku wax xalaatam lan la wax pour dugg ci kaso bi nan la waxee xalaatam est-ce que wax sa xalaat mooy saaga nit ki mooy saaga kilifa bi mooy saaga institution bi ki wax xalaatam nan la waxee xalaatam fan la waxee xalaatam xanaa amuñu yeneen i thème yeneen i sujet yoo xam daañ ci waxtaan yu bokkul ak Ousmane Sonko ak Diomaye dëkk bi am na yeneen ci ay matière bëkk dem ba léegi ñu ngi annoncé remaniement ministériel armée française déparé na fi président Diomaye jóge ci voyage di waajal beneen voyage agriculture bi signature contrat Sénégal Arabie Saoudite c'est-à-dire que bu ngeen amee envie contester wala diingat mun ngeen sukkandiku ci contrat yooyu ci démarche yooyu pour mën a wax lépp lu ngeen xalaat te ngeen ñàkk ci ànd ak nguur gi ci façon bi mu ko doxalee parce que da ngeen di jàpp ni Sénégalais yi duñ ci gis seen bopp mais yow benn xalaat nga am ci boo toogee ci plateau ñu lay woowee chroniqueur mooy Ousmane Sonko ngay tudd suba ba ngoon lu mu la wax amul
maa ngi seetaan tey benn vidéo benn soi-disant chroniqueur parce que man du ma ne woy chroniqueur ah du ñu ay chroniqueur ay soi-disant chroniqueur lañ kenn formé wu leen kenn formé wu leen defuñu ñetti at nii ñaari at nii benn at ci métier journalisme seen làmmañ neex na ñu teg leen ci kaw plateau pour ñuy wax pour être un chroniqueur il te faut minimum 15 ans d'expérience ci wàllu reportage présentation ak yeneen nga xëy benn suba ñu teg la ci kaw plateau et ñu lay woy chroniqueur donc du ma lay woy chroniqueur damay wax soi-disant chroniqueur ma gis kenn koo xam ni muy taxé Ousmane Sonko kilifa mbëtt nee na Ousmane Sonko kilifa mbëtt la boo nekkee ci kanamam mu ni yaa ngi lekk samay gunóor boo làngeek moom mu da ngay dir mbagg boo ko féetee ginnaaw mun na ngay joggi gennam c'est-à-dire que nga laaj ko ni ko loolu fan nga ko teg est-ce que yow kii dafa am ak yow problème du la jox benn réponse on ne peut pas transformer un pays jël ay nit def leen ay chroniqueur uniquement pour benn personne da ngeen nekk chroniqueur sa waaye dem leen def ay recherche li doxul Sénégal bari na de fi ñu mën a gula egg pour jubbanti la fa dëng bari na ci secteur boo dem mën nga fa génne loo wax mën nga fa joxe sa xalaat journalistes yi nga xam ñooy jéem a défendre soi-disant chroniqueurs yi pourtant ñoom dañuy wax seen xalaat ci bor bu Sénégal amee dañuy wax seen xalaat ci économie Sénégal dañuy wax seen xalaat ci wàllu loyer dañuy wax seen xalaat ci wàllu électricité ñu ngi wax seen xalaat ci wàllu ASER ñu ngi joxe seen xalaat tout le temps parce que ay journalistes lañ tu n'es pas un journaliste tu es un politicien encagoulé taxaw temm ni kenn du am jàmm parce que benn nit ngay jàpp suba ba ngoon di ko saaga mais loolu dafay dakk parce que loolu mënut continuer yow amuloo benn liggéey xaar ba 18h ou 17h nga sol say carax dem ci benn plateau ñu ubbil la jox la temps d'antenne pour nga wax lu la neex mais loolu dañ ko war a réglementer loolu dañ ko fi war a yamale moo tax waa Sénégal dañu am sas wu mag dañu am liggéey bu mag te dañu war a jël seen ay responsabilités arrêter ce qui se passe kon léegi bataille bi dafay continuer ci yéen arrêté nañu saagakat yi ci yéen ngeen ni saagakat yooyu fokk ñu génn leen dañu leen a dugal kaso ndax dañu wax seen xalaat du dëgg waxuñu seen xalaat dañuy saaga kilifa loolu du xalaat tey li nekk ci Sénégal ñoo ko traité ci information seen débat yu mag yi doo leen ci wax yéen débat bi yëpp Ousmane Sonko Diomaye Badara Gadiaga kii dugg na kaso kii dafa wax xalaatam lii du démocratie kii day jaay doole kese loolu ngeen am alors Sénégalais yi en même temps mel ni loolu dongul moo leen intéressé loolu la ñu bëgg loolu la ñuy seetaan ñu imposer leen yéen ñoom li leen neex pour ngeen déglu ko li leen neex pour ngeen seetaan ko li ñu bëgg pour yéen ngeen consommer ko ngeen accepter ko di ko consommer tout le temps ñu nekk ci kaw plateau yi di wax di n'importe quoi loolu doo ngeen mën a wax chaîne de télé yi mag yi nekk fii li Sénégal soxla ci ay découverte li Sénégal soxla ci ay reportage ay documentaire débat yu neex yi fi nekk ci wàllu culture ci wàllu leneen ak leneen nee naa leen seen plateau yi teg ay concert ak gën mu ko ëpp valeur pratiquement parce que ŋàññi dong lañ fay nekk ak défendre lu nekkul dëgg bàyyi mënoo bu ñu tuddee sa mbokk nga kontaan bay jooy di waxi mbaaxam te di ko tagg te bu ñu tuddee keneen ku doon kilifa nga ànd ak ki koy saaga làqatoo ko nekk ci ginnaawam parce que loolu moo nekk sa xemmemte fu message bi nga bëgg a véhiculer doonte ñemewoo ko bàyyi leen caaxaan yi yow mënoo baax sa mbokk baax keneen baaxul mbokk keneen baaxul parce que yow yaa nekk ci micro yow la ñu teg caméra yow yaa toog ci plateau yaay wax ngeen bëgg a jël dëkk bi soppi ko lépp politique waaye seen émission yi ajjuma yu ngandi yi mënu leen ci wax lenn lu dul politique mais même bu dee politique sax ndax mënut a ñàkk mais ñu am xam-xam ñuy équilibré même bu équilibre amul sax mën ngeen woo ko nekk opposition ak pouvoir nit ñi xam nañu nan la ñuy animer débat mais jël kenn mu toog di tirer suba ba ngoon te xamoo politicien la xamoo ouvrier la xamoo journaliste la xamoo chroniqueur la amul benn qualification amul benn expérience amul benn formation musta aw ci loxob kenn et tey ñu transformer ko benn star parce que dafay saagawaate ñu transformer ko benn vedette parce que lu kenn ñi moo wax moom moo koy ñimee wax
moo tax dina bari ci yéen ñu ñuy dàq seeni ay audience ñuy kaas dina bari ci yéen ñu waxoon démb miimaat lañu waxoon dina bari ci yéen ñu xam ni nekkuñu ci dëgg mais ce qui est sûr et certain la justice va faire son travail parce qu'il y a certaines choses yoo xam ni kenn du ko bàyyi muy continuer mënul continuer tey mënta continuer ëllëg état va prendre ses responsabilités ñi fi teg ñi jiite itam ŋànk état bi vont prendre leurs responsabilités par contre ni ma ko waxee noonu laa koy waxee ci ñi féete opposition comme pouvoir arrêté leen di impliquer bàyyi nit ñi ak doomu nit ñi ci seeni ay dossier bu doom ci waxee man rafetluwuma benn yoon façon bi ngeen répondre Pape Ngagne Ndiaye ci baayam non nit ki lu mu wax responsabilité am la kenn bëggul ñu fowee sa baay surtout bu sa baay baaxee éviter loolu parce que buñ ko waxee ci côté bii ñu nekk dañ koy xeex ba ci cëppaandaw ja bu dee chroniqueur ñu teg sekk ko réew kon nangu leen ni itam nit ki jël responsabilité wax moom dong la concerné mënoo jël baayam di ko ci impliqué wala yaayam wala doomam wala ndijaayam parce que ñoom seen yoon nekku ci tiit naa nag réew mu xale yi ko dëkke nawloo wu ñu mag ña waaw nawloo wu ñu mag ña ente bi nee na ku yërëmul ndaw te wegoo mag bokkoo ci ñun li ñuy wax ci géew bi muy ñi def politique ñi seetaan géewu politique chroniqueurs yi taskatu xibaar yi ñoom dong la concerné mag ma tëddi nelaw yoonam nekku ci éviter leen yooyu xam nga lu muy indi dalay yokkal ay noon xam nga lu muy indi dalay dérouter dalay wàcc sa yoon xam nga lu muy indi ñu doon wax di nooni demb dañuy am dëgg lu dul dëgg du dëgg man maa ngi koy dénoncer ku joxe xalaatam tontu ko ci xalaat bu la saaga boo koy saaga nga saaga ko bu la attaqué ko bu la waxee leneen boo ko muntu muñ delloo ko na saf ku ngeen di 48 heures leen ko ku ngeen di 72 heures yéen a xam ku ngeen di 24 heures yéen a xam mais bàyyi leen bàyyi jàmbur yi bàyyi bu tëddi nelaw politiwul wanaa dee njaay yi bàyyi leen loolu jaaduwul ku defi pexe pour sikkal ko tey amoon na lool taxawaayam ci wàllu géewu culture ci Sénégal tontu leen ko indi leen ay argument mais bu leen ko suré ay saaga bu leen ko seen di fowe bàyyi jàmbur yi ci mbedd yi fu ngeen ko teg loolu fan la tege fenn mu ci ànd ak yéen man maa jëkk a traité les chroniqueurs yu réew yi nekk ci dëkk bi di fowe Ousmane Sonko en tant que institution kon man am na yu du ma ko défendre mais comme noonu itam lay ñàkk a défendre ki bokkut ak yéen avis di dóorante ak yéen ci kaw taabal ji ngeen tëb ko fa di tudd baayam tegul fenn la tegewul fenn wala nga tudd yaayam fenn la tegewul nañu xoolaat suñu ay démarche am nañu lu ñu wax am nañu argument yu ñu wax am ngeen ñuy véhiculer seen projet ci anam bu jaadu bu tegu ci yoon kon bu leen tiit argumenté leen seeni ay kàddu gëstu leen défendre leen xeex leen mais na tegu ci ak nite saa bu génnee ci cadre nit yaa ngi wàññi say soppe amul sens bu loolu lépp jàlle nag continuer leen ci xeex bi ngeen nekk muy xeexu dëgg bu logique mooy ñi ngeen fal jàppale leen gunge leen pour ñu def réalisation pour génne Sénégal ci goutte yi ko gars yi Macky Sall yi dugaloon jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média abonné leen suñu chaîne jot suñu ay vidéo like partager seen ay commentaire aussi dinañu jàppale bu baax ci suñu liggéey ak sujet yi ñuy waxtaane ak yéen jaa ngeen jëf